seen taarix dafay ne waaye benn seex mus cee dégg ku la gis dem àjjana ku la xam dem àjjana ku jébbalu ci yow am ngërëmul yàlla loo wax maa ko wax loo def maa ko def ba kenn nekkul ci àddina nekkul ci lépp Sëriñ Tuubaa ñu sàmm doon seex bi am seex dañ ko daan yóbbu ñoo teel ñoo kawe ñoo jël ci Sëriñ Tuubaa ñoo sol maam ya ñoo fi nekkoon ak Sëriñ Tuubaa ñoo am koo jëkk ñoo am ngërëm la il m'a ouvert l'esprit. Je peux accéder à des signes, à la compréhension de signes qui ne sont pas toujours faciles à décrypter. Ni le def. Bu ma dee wër di sant Sëriñ Saliou ci wax lu ne ci njàlbéen ñu ni yee daa jàngul waaye daa xamul dara waaye bee ci ab pecc kat la waaye day fecc rek waaw ba nga jël pecc waaye fecc ak fecc daal di dañoo mel ni dañoo xamul taarix xamuñu ni nu mu tuddati Jaafar ibnu Abi Taalib àndoon yàlla ci ba daa fecc ci jamono Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam fecc te leen tax yayu ko waaye yoon ci yàlla Daawuda ku ne jàng na taarixam fecc na moom te moom la yàlla noonu da jëfam sax daa fecc képp dëree waaye nit ñi mel ni dañoo xamul dara maa nag sama mbooloo ñii day ca tàkkoon ñu di ma dëggal may fekkal Sëriñ Saliou waaye yéen yaakaar ngeen ni am na kenn ko sax bokk ci àddina ku ñaar ma di ko fecc waaye dama ni nit ñi bi ñuy jàng dama jàng man te du ma woon di nelaw administrateur civil principal de classe exceptionnelle là j'ai eu à assurer de la gestion de collectivités locales et des services centraux ici au Sénégal. J'ai été décoré médaille de l'Ordre national du Lion à la suite d'une inspection générale d'État. À qui dit ñu jàpp ni man ab dof laa bu xamul dara buy jóg di fecc waaye dañuy seet ki ma feccal ko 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 feccal ma ne ko tase mooy dëkk ba la ngay seet mun maa ngi dem daara kër Cheikh Madio waaye ma wuññi ko ngoon tasi bii laay reere kee ca tool ba kan la ma ne ko sama jile cóor mu ne yaa moom moo ne na ngeen ma fekk si kër Baay Isba Diouf ci passé moo doon lu tàggu suñu waay bi nga xam ni bu Moussa wàcc bu nu solee bu bu mu jee tàggoo dañuy bañ ndax boobu dëkk bi ne la fa xewoon di pom gone loolu la ñuy wax gal tombe di pom dangereux suñu bàyyi bañoonu dem ci daan bañ nu génn bu nu wàccee waaye nu tàggu ko rek nu dem leen ñooñu sant Mbàkke ni dégg naa ñu baax na di leen wax de dem leen ñooñu sant Mbàkke ni dégg naa ñu baax yii la su laay wax noonu dem mun loo xam ci wax ñu ñëw fekk mbooloo mun ko wër mag ñi jël ab fauteuil yu jëkk yooyee nga xam ni fauteuil artisanal la woon ñu teg ko ci mbooloo bi
toog suuf wër muy defar ataaya kaas ba mu njëkk a xel mu yëkkati ko man ñëpp ku ne yëkkati sa loxo di ko alati ko muy fàq loxoom ko naan nii bëgg si man ni ma am ma jël mu jox mu ne mu ma naanal maanaam yëkkati ko wala wala di tàkk boo duggee ci taarix day yàgg sëriñ bi maa ngi leen di sant mais c'est baax dégg naa sant naa ko man nag damay jël ñoo xam ne man sa bopp sa xaw sa bopp kon ñi ma nekkal ku ci amoon njëbalu seen tubaab doomu maa xam bu ñuy wax nit ku kenn xam un homme incompris Cheikh Béthio déedéet neexuma xam ndax sama cosaan ak fi ma jaar jàngee ko ñu dugal ma ci affaire cëriñ ba di ma wooye Cheikh boo defee sama historique daal di réer ndax xamuñu ni léeg-léeg maa ngi war ngaa jàng alxuraan man de yow ñun sëriñ la ab sëriñ mën ci jàng alxuraan man de maa jàng alxuraan man ay tubaab laa jàng ndekete yoo sëriñ Saliou mu ngay teel bi alxuraan nag baax keroog ba ma ko dee Mbàkke damaa bëgg a jàng alxuraan damaa mën nga ñaanal ma bëgg nga lu baax fekk ma la yëre bu war tey kon tey jii ma soxla alxuraan waaye alxuraan daal nekk ci loolu waaye nag naa def ci yow loo xam doo ñeent jàng alxuraan année ñi ak alxuraan di ay afis di ay lan ak lan ak alim ñaata génn ñi jàng alxuraan di samay taalibe jeexal ci kaamil yi di Serigne Saliou ak dégloo Serigne Saliou ak dégg mu wax alxuraan ak li mu xam ci alxuraan dégg dama waxee dinaa def ci yow loo xam ne doo ñee ku jàng alxuraan ndekete yoo ñi jàng ba xuugee dinañu ma raabal léegi sëriñ waaye sëriñ Saliou kenn xamul lu doon monsieur le ministre sëriñ bi day kilifa yi nga xam ni moom ngeen doon na toog loolee koo wate bu wër loolu wax ci Sëriñ Tuubaa Sëriñ Saliou kon mën na leen ñëpp maana nañ kon ñëpp saay nañ kon ñëpp di nelaw waaye doo si kenn ko nelaw kenn kon maa ngi jàpp nag ci kii président Macky Sall doon fii ma wax ni Serigne Saliou moo ma xamal yàlla ay manifestation yu bare maanaam day feeñ fu bare ba waaye ci kaw suuf day doon loo xam ni mooy doon kutaayu yàlla ci kaw suuf du tee nguuru àddina ndax ki yor mbirum yàlla ci kaw suuf day am toujours ci wetam ku yor nguuru àddina ci wetam kooku nag juróomi at juróom-ñaari at fukki at ak ñaar yu ne ñu soppi ko wut keneen
Serigne Touba waaye ñi ñaar nguuru àddina ak taxawaayu yàlla ci kaw suuf dañuy ànd lu ko muy réew mu mu am réew mu yàqu bu ñu ànd maa ngi leen di yëgal ni ñun ñëpp war nañoo sant le président de la République ndax dans le passé jamais un chef de l'État n'a envoyé une délégation aussi importante dans nos différentes manifestations. président Macky Sall def lu waay def sax yàlla wóor na ma ni Serigne Saliou waaye il a le mérite d'avoir fait l'objet par Serigne Saliou d'agir de la sorte. C'est pourquoi je l'en remercie. maa ngi sant président Macky Sall. donc demain vous verrez boo titré Cheikh Béthio a fait acte d'allégeance. Non, ils n'auront rien compris. damay nit yàlla Serigne Saliou bu dimbali maa xam yàlla man dama koy contre góor ku bëgg na ma contre góor tu dois aller chercher plus loin que moi. man dama contre góor ku bëgg ma contre góor maa laaj xanaa rek ma ko def ndax ko dañ maa ñamal xam-xam bi yàlla. c'est vrai ku yaakaar ma daw topp sa ginnaaw ak dina mat boobu xamuma boobu xamuma man Serigne Saliou képp laay wax Serigne Saliou rek laay sant Serigne Saliou rek ilaha illallah dara amul lu dul yàlla. waaw kon une entité comme un régime politique d'un pays nga yaakaar ni du yàlla ko teg nga defee ni yàlla néew ci. non, nous sommes des spirituels, nous avons accédé à la connaissance du divin à un certain niveau. ku yaakaar ni Béthio na contre moom taalibe yii captaakut yii nga xam ni Serigne Saliou leen teg sama loxo ma leen dugal ci contre góor duma ko def. ku ko yaakaar wala ku jàpp ni Béthio ak captaakut yi dañ dal ci kaw nguur tu es voué à l'échec. Nous ne serons jamais contre un régime politique de notre pays. Jamais. lu yàlla dogal ci noonu nag noonu la noonu xam na ni dogal yàlla jiitu na suñu jur lu yàlla dogal noonu la noonu bu kenn yaakaar ni di nga nu dugal kaso wala di nga nu fitallu ba du di la raabal kon li ñu wax lépp Serigne Saliou gëm
il y a que lui. Il y a que lui. Tout le reste est manifestation passagière. Il n'y a que lui. waaye neen président Macky Sall lii mu def kat neex na seen délégation bii délégation mote nii ànd na mag ay régime politique musu ko caar lu mel nii barke Serigne Touba man nag dara feesul sama bët man de su ko xootal man déedéet man Serigne Sall laa gën waaye ma gisee mel ni ne nii Ali Gouma ci neen président Macky dégg naa kontaan naa d'aucuns vont dire demain que Béthio a rampé, il a fait acte d'allégeance. Attention. Ils n'auront rien compris, monsieur le ministre. Man de bañuma ànd ak kenn duma xajoo kenn lii ma Serigne Sall def ba defal ma lii nga xam ne matul le millième de ce qu'il a fait pour moi moo man moo mérite kenn moo man xam naa yàlla man de xaw ma lu ma waaye ban te def ko Serigne Sall dem ba di Béthio ku la gis dem àjjana ku la xam dem àjjana man ñëpp gis ma Serigne Sall taal ba média yeeg journaux yeeg fu ma jaar internet léegi foo wax Béthio ñëpp cliquer gis Béthio xam li ngay wax ci moom man te ku ma gis dem àjjana ku ma xam dem àjjana moo man ma bañee kenn xam naa li ma Serigne Sall defal je n'aurais rien compris bañu ma kenn neen président Macky maa ko sant sant naa ko ça c'est pas une obligation maa ngi koy sant bu wér teranga siiwul wallaay wax leen teranga siiwul teranga siiwul seex bi yow say saaliw sande kenn ma sande ni ter ko sab jaa